moom Sonko. waaw. mais ñaa gars yi waxuñu woon du jënd de. ah. gars yi waxuñu woon du jënd de. non dafa ni dama ni. dañ ne woon du dem Europe. non xam nga yow dama ne la waaw mais dama ne. dafa am ñu ne woon du génn. Afrique dem Europe la ñu wax. non taxawal déet yow bu la neexee. ah mais Kissa leen dina dem Europe. dama ne man Europe laa wax. waaw dama ne. man Europe laa mos di wax kon yow da nga bëggoon si ñu ko wax. non dem Europe laa mos di wax man kañ maa ko est-ce que commencé wax. Europe. waaw mu ngi Europe. mu ngi Europe Turquie Europe la bokk. donc maintenant après ça fait quoi. c'est ça. ah mais dafa am ñu taxawoon di wax ni dugg Europe Sonko du dem Europe Sonko bu demee Europe dossier yaa ngi koy xaar mais finalement dem na Turquie. waaw d'accord léegi moom dafa war a dem Europe pour fen loo ñooñu wala dafa war a dem Europe pour indi. donc si je comprends bien. hymne national bi ñu defal Sonko Turquie. du yoon c'est pas normal. le Sonko ak yem bi yëpp du normal. ba pare xam nga sànq wax nga mais bàyyi ma ci xel. bu doon kii armée du ko def. non ba pare yow maa ngi Sonko président bi ca boppam moo ànd ak moom maano ànd ak moom dem ak mu la foog mu sa gis. yow ñaata nga gis ay premier ministre Erdogan bi dañ ko. bàyyi ma ko xel c'est vrai que li nga wax ni man bàyyi ma ko xel. premier ministre sa homologue moo lay accueillir. sa homologue. waaw sa homologue moo lay accueillir. waaw mais lii fan la am ba ba ñu koy toojal ba pare moom mën nañ ci aaroo ba ñu rëkkal ko jum-jum yi ci seen premier ministre. seen tay premier ministre lii fan la am lii fan la am. ànd ak moom dem ak mu la foog mu sa gis. yow ñaata nga gis ay premier ministre ñëw bi Erdogan bi dañ ko. bàyyi ma ko xel c'est vrai que li nga wax ni man bàyyi ma ko xel. premier ministre sa homologue moo lay accueillir. waaw sa homologue moo lay accueillir. waaw mais lii fan la am ba ba ñu koy toojal ba pare moom mën nañ ci aaroo ba ñu rëkkal ko jum-jum yi ci seen premier ministre. seen tay premier ministre lii fan la am lii fan la am léegi nag beneen parce que temps je joue avec le temps. Gambal Mbodjeen maa ngi toog ak benn kuluna bu mag boo xam ne mi ngi nii tey machine bi si toolam la jëm te loolu jafe woon na trop tey nag vraiment rupture am na waaw bu Pastef ñëwee ak seen ak moyen yëpp xàmmeewuñu colonna xàmmeewuñu ko du colonna ñu ngi nii tey colonna bi tey mu nekk deuxième position pour machine bi bàyyil ko toolam ba buuma nag ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ndax seen mu ñëwee xàmmeewoo colonna xàmmeewoo kuy Pastef benn xàmmeewoo ko am 0,20 xàmmeewoo ko am 0,10. ñaar ñi fi am coow ci politique yëpp ni ñaar ñi ànde musta am maa ngi doon leeral bakku am benn xale bu naan bakku li ñuy mer li mbay peex di wax xamul bakku Ousmane Sonko mooy bakku bi laax bi tàngee kenn ñëwu cee def ta loxo bakkoo doon yëngal dafa déggul olof Ousmane moo doon bakku boo yëngal laax bi ba laax bi sedd tey bakku ne dugal sa loxo Ousmane rek ay Ousmane jàmbaar la dara war su dox seen diggante Diomaye yaru na am nay teggin bu ko kenn boole Ousmane Sonko déggoo man la bi laax bi tàngee Ousmane a doon yëngal moo doon bakku benn kuddu demul loxo ñi mu wut a dem bi laax bi paree na ku ne sukk na loolu koy leer na gis Serigne Cheikh Thioro songu mbënn mi def ko ci ak Ousmane Sonko jaar ci université bi dem Mbacke Bari dëkk bi di riir bi fi Ousmane Sonko ñëwee la am. ren am na lu exceptionnel ci màggal gi def nañ ko patrimoine national te yàlla mi ngi ko jaarale ci loxo président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. waaw nu wax naa ko président Diomaye bi mu yegsee nee naa ko màggal gi nag def nga ci aw feem yéen a tax mu nekk patrimoine ñu yëkkati ko teg ko ci loxol Xaadim Ngom moom Serigne Cheikh Béthio Thioune ñu war a dem UNESCO lañ ko war a defee ba këy yëpp sotti ku aye war sa moomee Ousmane Sonko taxaw ci waaye seen Cheikh Thioro Mbacké taxaw ci waaye Cheikh Amadou Mountakha mooy Serigne Touba lu mu bëgg mu am da ngay xool fii autoroute Ila Touba bi ngeen ñëw ni ko fi Macky Sall defee xool Ablaye Wade mi ko jiitu woon li mu fi def xool hôpital Cheikhoul Khadim ni ko président Macky Sall defee ba ni tukki ku ñëw Touba gis jëfi Macky Sall mais Ousmane Sonko nag yoon wi mu jaar ak fee mu dem Turquie ak na ko buur bi def mu ànd ak moom julli ajjuma la mu fa jëlee yàlla na jig Sénégal Ousmane daal jox na Touba wor jox na Touba wor ma jox nañ ko
bi mu dikkee maslante nag man ku ñëw Touba te maslaawonteeg man ma romb la waaw bi ma yàlla bind sëñ Touba tax ku dul sëriñ Touba mënoo ci man ñaari dërëm tant que yoonu murid tegi dox may wax sëriñ bi rek Ousmane nag jox na ma sama cër. Cheikh Amadou Bassir yëkkati woon ay kàddu mu mel ni am na ñoo xam ne jàpp na ne sabotage bëggoon nañ ko ci màggalu sëñ Bamba gi. mais mënuñu ko sëñ mu tax loolu ku ko def sëñ Touba ngay bëreel baari semaine ku ko def sëñ Bamba fët la sëñ Bamba ko mbam du mag si niil kenn mënu koo yàq waaye xanaa dégg nga li mu wax léegi yéen ñi fi toog seet leen ñi fi nekkoon te man lu baax tey jëf lu baax ngeen boole la ci. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Ameth Ndoye li nga xam ne loolu la wax déglu ngeen tamit ñoom Aïssatou Diop Fall déglu ngeen Alaaji Mbaye Peex sama gars yi man tamit ñàkk naa jom de war a dem màggali toog fii naa damay def ay vidéo quoi samay morom yëpp dem nañ Touba man mu toog fii naa damay def ay vidéo mais passé bul maagal bi suba lu quoi mais pass bi moo ma tagul quoi ku ma mën a baaxee foofu pass rek sama gars yi ngeen baaxee foofu pass ma fexe dem Touba. Ameth Ndoye ak ay moromam yu bëri dañu waxoon ni Ousmane Sonko du génn Sénégal loolu lañu wax quoi dégg ngeen biñ ko laajee mu ne waxul du génn Sénégal du dem Europe la wax. léegi Ousmane Sonko dem naa ci dëkk yi nekk Afrique dem na Chine dem na Turquie sa waay invité waat Ameth Ndoye laaj ko mu ne gars yi loolu lañ waxoon mais après dem def nee na Sonko xanaa dafa dem Turquie pour fen loo leen quoi ñoom ñu doon fen Ameth Ndoye daal dafa ñàkk jom quoi ci gàttal maa ngi doon wax dama ñàkk jom ndax ñu ma demagul Touba mais Ameth Ndoye mii nii ku ñàkk jom la faalewul wax mu dañaat léegi loolu la wax mu ne woon Ousmane Sonko dina mu Europe gis ngeen Ousmane Sonko ca Turquie Ameth Ndoye nit day wax dëgg quoi yow fen moom garaawul ci yow quoi bu la neexee fen gratuitement nii après nga toog quoi ak sa xel bu dal doo fàttaliku sax fen li nga waxoon démb wala yow loolu defu la dara non nee na den Ousmane Sonko dem Turquie pour fen loolu leen la quoi loolu la wax quoi ci gàttal vraiment li mooy ñàkk jom dëgg yéen chaque jour yéen a ngi ci deru nit ki xanaa gisoo leen Ousmane Sonko ni ko président Turquie bi accueillir foofu noonu mosuma gis ci àdduna Ousmane Sonko daal kenn la quoi Ousmane Sonko kenn la ñoom Aïssatou Diop Fall même li nga xam ne Aïssatou Diop Fall wax na ko Aïssatou Diop Fall dégg naa ngeen naan hymne national bi nga xam ne ñoo ko doon woyal Ousmane Sonko ko ci Turquie di yoon ma lay wax ne lu tax suñu joueurs yi mooy yu góor yeeg yu jigéen yi ak ñi nekk ci basket bi saa ñu demee compétition ñoom dañ leen di woyal hymne national du Sénégal léegi ñooñu dañoo gën a nekk Ousmane Sonko Sénégal ñooñu noonu dañuy demee teewali Sénégal ci international bi Ousmane Sonko noonu la nekkee benn sénégalais boo xam ne dafay teewal Sénégal ci yeneen dëkk yi kon yoon la ñu tëggal ko hymne national du Sénégal waaye yéen de soxor moo leen jàpp seen xol moo ngi bon instant bii nii nee nga président Turquie bi warul woon gàttandu Ousmane Sonko comme ni mu ko gàttandoo noonu quoi kon yéen da ngeen di am loo leen wax yéen koo leen di xeer ay at chaque jour yàlla di ko yëkkati chaque jour yàlla di ko gën a yëkkati yéen loolu bu leen yeewul yéen ngeen bàyyi ci li ngeen nekkee nii loolu bu leen yeewul lan moo leen di yeeti ci àdduna comme que waxal ngeen ko fi lu ne ji ngeen ko fi lu ne yàlla di ko gën a yëkkati bu gis ngeen ni ko président Turquie bi def ak ni mu ko defal ak ni mu ko gàttandoo foofu ci Turquie non ñii terrain bi daf leen fi bàyyi bu yàgg barke alxuraan lii moo leen dese quoi nii opposant amul Sénégal moom amul opposition moom wax dëgg fa bu ñu xoolee ba xool opposant boo xam ne war nga mën a jàkkaarloo Ousmane Sonko amagul Sénégal quoi même chroniqueurs yi nga xam ne ñoo fi nekk naan dañuy jéem a jàkkaarloo Ousmane Sonko ñooñu moto ñu leen di doyee quoi ndax duñ wax boo xam ne am na njëriñ ñoom daal li Ousmane Sonko sol la ñuy wax li ñuy defal Ousmane Sonko du tax Ousmane Sonko def nii du tax loolu kese lañ fi nekk yéen chroniqueurs yi nga xam ne yéen a war a xeex Ousmane Sonko dañ leen a fay teg leen fi pour ngeen di xeex Ousmane Sonko kese yéen defoo leen seen liggéey ñi leen yebal bu yeboo ñoom ñu jël seen xaalis xam ne yéen defoo leen seen liggéey
ndax niveau bi ngeen amul quoi niveau taxaw di jàkkaarloo Ousmane Sonko yéen boobu loolu ngeen amul quoi Alaaji Mbaye Pekh nag moom comme bay fu tooy mu tag kooku moom comprendre ma quoi xaw ma lan la jaaxal na ma de moom moo fi waxoon ne réew mi dañ ko jox ay xale yu ndaw di wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye gis ngeen campagne bi Macky Sall la àndal campagne tey jii nii mooy loolu ñoom ñëpp bàyyi na leen fële ñëw naan ku ma boole ma bokk ku ma boole ma bokk ci gouvernement bi kon kooku doy na waar noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo